seen xarit Awa Lo moo leen di indil cere tam xarit fii ci Dakar Washington Kitchen. defar sa cere bom rafet, togg sa soos. sama yàpp ngi ni muusal naa ko ba mu muus, ma ñëw di ko saaf nii ba mu doore. saaf naa samay légumes, carotte ak pataas, lii zucchini la, cabbage ak chou-fleur yi ak sama ginaar nga xam ne mu ko saaf ba mu doore macha allah. ñëw nag togg sama cere, li ma koy bombee ngi nii mu defa ba pare waaw. sama tamaate, dëbb naa sama nokkos teg ak samay quelques ñama-ñama yu koy àndal. lii laurier la en poudre ak tuuti annetto paste mu jox ko couleur bu rafet, couleur tamaate bu rafet. lii nii kii la hot pepper la, mooy barberé éthiopien yi ñoo koy am. lii nag mooy sama konoor. ma ñëw nag rek sama tamaate, tamaate baa ngi nii donc dog na sax. te lu may def mooy jël genn wàll ci nokkas bii nii ma dëbb moom lay def ma demee ba sonn sama dooliñ ba pare, après nag soog a jëlaat beneen genn wàll nokkas bi waaye ko tamit. mais lii moom pour que dooliñ bi saf la rek, xam nga soo defee nokkas bi day def dooliñ bi guub bu neex. li tutam ñëw na def samay épices, bii barberé la ak harissa, moom laay jaxase en général ci benn pot kay jox guub bu neex. def sama tuuti coriander powder, def sama bay leaf moom tuuti rek. bay leaf mooy laurier, moom laay def tuuti rek. kon soo bëggulee def feuille de laurier yi. lii nii Italian seasoning la, dama koy def ci rosi bi. après def tuuti ci sama xorom slash seasoning, mooy adobo, moom laay def nii daal di yëngal affaire yi jaxas. ñu ñëw nag ñuluk man rosi nag damay natt plus tard bu ñuy togg di ngeen ko gis. sama bool bi daal mooy sama bool standard, lépp lu may togg moom lay nattee. affaire yi day neex ba pare quantité bi yem. ceeb bi du mës a tooy parce que li ngay natt danga koy xam. def ci sama kimbaji. lii nii kimbaji la bu nga xamante ni man maa koy defar di ko def ci frigidaire bi. xam naa après ci yeneen vidéo yi naa leen wan ni ngeen koy defee. genre vegetable stock la nga xam ne yaa koy defaral sa bopp. gàddu ko ci frigidaire bi. ñëw nag tëmbal sama supame, comme yeneen lu jëm moom ñor nañ ba pare. supame bi lay dëkk dugal. ñëw def sama paprika, seasoned salt, sama fancy salt mooy Maldon salt. moom tam neex na. souvent nag nit ñi dañ koy utiliser comme finishing salt daal, mais bu la neexee nag comme tey special occasion la nga def ko si. ñëw nag dugal def sama yàpp ak samay ndugg. léegi nag def samay ndugg, teg sama cin, bàyyi ko nànk nag muy baar, bañ koo yàkkam. waaw léegi cere jàng ni sebet naa ko ba pare. léegi boo comme dama koy beek duma ko tey si indi bi, dama koy beek si oven bi. léegi da ngay bàyyi tuuti ndox rek, tuuti ndox moom ngay bàyyi. après nag jël benn tablespoon ak suñu adobo bi def ci, mooy xorom bi, daal di jaxase. léegi lii diw ñor la, ma jël diw ñor boole ko ak cere ji, moom laa koy tayee. après 10 minutes rek dama koy ubbi gën kaa jaxase. lii brown sugar moom laa jël def ko ci dëwlin bi, ñebbe yeeg petit pois yeeg ñoom seen
ñebbe yi ak petit pois yi man maa ko toggal sama bopp jënduma keen bi loolu dama am pressure cooker moom lay jël baxal ko si ba mu ñor 30 minutes rek mu ñor ak tuuti xorom après nag def si sa raisin sa élément daal di teg oven bi ready na may def mooy ubbi après daal di ko def ci four bu fekkente ne cere bi la ci low oven bi laa koy dugal ñu doon Alexa timer For how long? 20 minutes ñoo na xool cere ji après 20 minutes ci biir four bi gis nga ngi nii day ñor xomb doom yi tas dara du tooy te doo ci sonn suñu cere defar sa cere bom rafet cere ji pare nan def suñu ndawal sauce ak cere ji bàyyi ñi wooral nag déguster xool ba xam ak suñu meew Gloria neexal waañu awa Dakar Washington Kitchen